dafa am toujours dégg-dégg bi toujours mooy des foofu bi nisbati li tawassul bu dee tawassul la ila llahi bi sifaatihi laa ara fihi ay xilaafin amul wal quran sifatuhu waaye fa ñuy waxe toujours mooy dañuy jaawale diggante boobu ak tawassul ila llahi bi sifatihi alladi huwa al quran ak ihdaau thawaabi qiraati al qurani ila al mayit gis nga ñaari différence yooyu ñëw foofu mooy tawassul ci yàlla ci melokaanam ak jël ak jàng ko ba pare tiyaabo bi maye ko ndax mën ngaa maye tuyaaba ja waaw ndax mën nga maye tuyaaba ja parce que ñoom am na ñoo xamante ne dañ ne kii tiyaaba bi moom mënoo ko maye kon xilaaf bi foofu la waaw xilaaf bi foofu la amma jàng alquran nga tawassul ilallaahi ci alquran boobu ngir mu jéggalal la sa way dew yiw yi loolu moom xilaaf man gisuma ko ci siixa boobu bi xurmati alquran bi barakati alquran jéggal ko loolu xilaaf amu ci gisuma ko ci bokk amma ihdaau thawaab xilaaf bi may waaj a wax ni ca loolu la aju li mu ci wax boroom xam-xam yi wuute nañu ci bu fekkee ni madhabu malik mutaqaddimul malikiya ña jiitu ca ñoom ak madhabu shafii ña ca jiitu bu yàgg ñoom nee nañu laa tasilu qiraat alqurani laa tasilu lil mayiti waaye bi charte ihdaa thawaab boo jàngalee alquran néew jariñu ko ci kaw boo ko mayee yool wa jàngal alquran ne lii yool bi kat maa ngi koy may sama néew bi du yegg ñoom ci siixa boobu pas tawassul ilallahi bil quran il faut ñu indi ñu ràññee ñaar yooyu bu fekkee ni madhab ahmad ibnu hanbal wa aktharul mutaqaddimin te mooy ñi ci jiitu ñi jiitu jamono bu yàgg attaabiuuna fa man baadahum la ëpp ci ñoom ak ahmad ibnu hanbal ñoom nee nañu tasilu njàng alquran nga ihdaa ko lil mayit may ko may yool ba dana yegg te lii nga xam ni al aktharul mutaqaddimuun ak madhabu ahmad ak abu xanifa loola ñu wax ne dana yegg mooy li nga xam ni rajjaxahu mutaaxirul malikiya wa shafiiya wa gayruhum moom la lëngal ñi mujj ci madhab malik buñ nee la ci mujj boo demee tabaqatul mutaaxirina min al malikiya mi ngi commencé ci ibnu abi zayd al qayrawaani te ibnu abi zayd mi ngi faatu 386 ñii ne nañ 87 ci gàddaay gi yàgg na kon yàgg na kon foofa la tabaqaam génération foofu la mutaaxiru nii tàmbalee kon mutaaxirul buñ nee la mutaaxirul malikiya mutaqaddimul malikiya la jiitu ibnu abi zayd lañ wax buñ nee mutaaxirul malikiya la ñëw ca ginnaaw ibnu abi zayd lañ wax kon mutaaxirul malikiya qaatibatan ak shaafiiya yi ak ñu dul ñoom nee nañu jàng alquran wa ihdaau thawaabil qiraa jàng alquran yéene ko néew dana ca jot ñoom loolu lañ wax kon dafa mel ni xilaaf ba amoon fil mutaqaddimin inxasara fil mutaaxirin ila shibhi ixtifaaq dafa mel ni dañ ci dëppoo bu ñu delloo masalan ci an-Nawawi mi ngi wax ci lazkaar bi mu waxee nii ñu jàng ko pour nit ñi xam nas bi exact nee na waxtalafa al ulama fi wusuli thawaabi qiraati al quran nee na fal mashhuru min madhabi mutaqaddimi shafiiya wa jamaa annahu la yasil wa dahaba ahmad wa jamaatun min al ulama wa jamaatun min ashaabi shafii ila annahu yasil Nawawi nee na boroom xam-xam yi wuute nañu ci jàng may yoolub alquran may ko néew nee na la fes ci ña jiitu ci madhabu shafii ak ñu bari ñoom nee nañu du yegg ca moom waaye imaam ahmad ak ñu bari ci boroom xam-xam yi ak ñu bari ci madhabu shafii ñoom nee nañu dana yegg ba pare Nawawi yi mu teg ci ni fal ixtiyaar li ma taamu man mooy an yaqula al qaari baada faraaxihi aji jàng ji mu wax boo jàngee ba pare allahuma awsil thawaaba ma qara'tu ila fulaan nee na nga wax loolu awsil thawaaba ma qara'tu ila fulaan li Nawawi di junj fii mooy li ma jàng yal na nga yeggale yool ba ca diw yal na nga yeggale loolu la wax nee na mujarrad niya du doy il faut nga wax ko yéene ko ba pare wax ko ci sa làmmiñ moom loolu la wax bu dee Ibnul Qayyim te min akthari nnaasi tamassukan bi sunna wa min aktharihim inkaaran lil bidaa Ibnul Qayyim
gisuma ku défendre masala bi masalam jàng alxuraan néew défendre bu tolloog la ko ibnul qayim défendre moo ko sëriñam ibnu taymiya moom ibnul qayim nee na waxtalafu fi l ibadati al badaniya ka sawmi wa salaati wa qiraati alqurani wa dikr mu ne fa madhabu l imam ahmad wa jumhuru salafu wusuluhu nee na boroom xay wuute nañu ci jaamu yoo xam ni jaamu badan la yooyu jëf ak sa yaram julli comme koor comme jàng alquran comme zikkar tasbix alf marra may ko néew ba nee na madhab imam ahmad ak jumhuru salaf mooy ni wusuluhu yaani anna thawaaba yasil loolu la ibnul qayim wax nee na wa huwa qawlu baadi ashaabi abi xanifa waa kër abu xanifa ñu bari ci ñoom loolu la ñu wax nee na lii ma la nettali ni imam ahmad moom la wax nassa ala hada al imam ahmad fi riwayati muhammad ibnu yahya al qaxaal nee na riwaaya muhammad ibnu yahya al qaxaal lii la solo ci imam ahmad ndax nee na qiila li abi abdillah mooy ahmad ibnu hanbal arrajulu yacmalu shay'a min alxayri min salaatin aw sadaqatin aw qiraatin yajcalu nisfahu li abihi aw ummih nit koo xam ne dafay def lu baax comme julli comme joxe azak comme saraxe comme jàng alquran genn wàllu yool wa mu may ko way juram wa dem wala way juram wu jigéen imaam ahmad tontu ko ne ko arju yaakaar naa ni dana yegg wa qaala mu waxati moom imaam ahmad almayitu yasilu ilayhi kullu cheyin min sadaqatin aw qiraatin aw xayriha nee na ku faatu lépp luy yiw dana mën a jote ci moom yaa xam sarax la yaa xam njàng la yaa xam yu niroog yooya la mu waxati moom imaam ahmad iqra ayat al kursi thalathata marat wa qul huwa allahu ahad wa qul allahumma inna fadlahu li ahli almaqabir moom imaam ahmad waxati na ba tey ne boo demee ci néew man nga ko jàngal ayatul kursi ñetti yoon jàng qul huwa allahu ahad boo paree nga ne yow yàlla ngeneelu lii ma jàng jox naa ko waa maqaabir yi waa armeel yii kon lii ibnul qayim wax na ko danañ ñëwaat ci waxi ibnul qayim fa mu tontoo ñi ne njàngoo alxuraan du yegg ci néew am dina leen tontu ci kanam ñu dellu ibnul qayim kaana xanbaliyan comme ni ma ko waxee bokk na ci ñi gën a contre ay bidaa téeréem yu bari yu mu bind fi raddi ala al bidai wal mubtadiin waaye njàngum alxuraan nee na yasil wa huwa alladi mu lëngal ko alxaafid ibnu xajar xam ni xadis moom kuy wax xadis boo yeggee ci xaafis ibnu xajar fa ngay taxaw bi ittifaaqil ulama ba bañ na ko ba bu ñu nee alxaafis yem ci boo ko gisee ci téere xamal ni moom lañ ci jub kon xanaa kooku xadis yéwé rek yéwérut xam na ko moom xaafis ibnu xajar nee na ci benn téeram bu mu bind xaasatan ci masala qiraatul quran lil mayit mi ngi ko tuddee aljawaab al kaafi an suaali al xaafi mi ngi ciy wax ni wa huwa alxaadi achar fukkeelu masala beeg benn nee na hal yasilu thawaabu alqiraati lil mayit nee na fa hiya masalatun mashhura wa qad katabtu fiha kurraasa walxaasilu anna akthara almutaqaddimina min alulama ala alwusuli nee na masala la boo xam ni bu siiw la man xaafis ibnu xajar bind naa ci ab téere waaye pour tënkal la rek sama gisin tënkal la wér ci masala moomu mooy li ëpp min al ulama al mutaqaddimin nee na ñu njàng alquran dana jote ab néew boo ko yéene moom xaafis ibnu xajar loolu la wax nee na nag sopp nañu sax yustahabu amaluhu wal ikthaaru minhu sopp nañu di ko def te bari sax li nga koy def di jàng alquran di ko jox mu ngi ci soññaati ko mi ngi ciy soññaati moom xaafis ibnu xajar moom ab shafii la mi ngi faatu atub 852 baad al hijra boo demee ci ibnu rushd al jadd min kibaari a'immati al malikiya boo demee ci xalil wa zuhuru libni rushd ci muqaddimaam bu nee la al zahir la mu ca jublu mooy ibnu rushd al jadd nit ku yàgg la ndax 525 la faatu ci gàddaay yonent bi mi ngi wax moom ibnu rushd yi wa kaana min kibaari a'immati al malikiya ci borom xam maliki yu mag ya la bokk nee na anna al mayita yantafiu bi qiraati al qur'ani wa yasilu ilayhi naf'uhu wa yaxsulu lahu ajruhu ida nawa alqaari'u hibata thawaabi qiraatihi lahu nee na moom ibnu rushdil jadd
néew day dana jariñoo ci njàngum alquran mu ñu ko jàngal njariñ la it dana ko jote yool ba it dana yegg ca moom dana ko am bu fekkee ni aji jàng ji dafa yéene may ko yool wa moom ibnu rushdi al jadd loolu la wax boo demee ci it ibnu hilaal ci nawazil ibnu hilaal mi ngi ciy wax ni wa bihi jara amalu nnaasi sharqan wa garban wa waqafu ala dalika awqaafan wa stamarra alayhi al amru azminatan saalifa nee na loolu jàng alquran lil mayit nee na loolu mbir la moo xam ni werante sax jaru ko woon ndax jullit ñëpp ñu ngi koy def ñëpp ñu ngi koy def illaa qilla xalil illaa qilla kon loolu waxi toxal la ci yenn yu ñu jëlee ci boroom xam-xam yi boo demee ci am na ci ibnu salah moom it min kibaari a'immati ash-shafi'iyya moom xam ni téeréem kuy jàng xadis ci moom ngay taxawee it nag ndax téere bi gën a mat ci mustalax xadis anam ya ñuy xamee xadis yéwér ak yu wérut mbooleem téere bu ñëw ca gannaawam ci moom ngay dellu mooy muqaddimatu ibnu salah te mu tudde ko ulumul xadis mooy téere bi ëpp solo mbooleem téere mustalax ya ñëw ci ginnaawam ci moom la ñu dellu imma nazamuhu aw sharaxuuhu aw ixtasaruuhu aw nakatu alayhi kenn génnul téereem baadahu kon moom mooy kii matale xam-xamu mustalal xadis moom it baa mu fatwa ne qiraatul quran dana néew dana ca jote am ku ko laaj ne ko nag loolu naka lañ ko mën a déggee ak li yàlla wax ne wa an laysa lil insaani illa ma saa doom aadama dara ñeelu ko lu dul la mu jëf ibnu salah tontu leen bokk na ci li leen tontu la mu leen tontu mu ne leen wa an laysa lil insaani illa ma saa nee na doom aadama dara ñeelu ko lu dul la mu jëf mooy loo xam ni yool ba kenn waru ko koo xañ mooy la mu jëfal bopp moo ko def te yàlla wala yazlimu rabbuka ahada kon loolu yool la boo xam ni moom moo ko jëfal boppam kenn du ko xañ moom moo ko moom moom yool boobu kenn du ko xañ mu ne aaya ba déggin boobu la am mu ne leen nag amma loo xam ne dañ ko may tafaddulan wa ihsaanan loolu it dana jote ci moom waaye laysa ni waajib dañ ko war a jox buñ ko mayee mu jote ko léegi ok oustaz yi ki addile tegtal yi nga joxe nii yëpp am na solo mais ci biir kuréel bi nga xamante ni ñoom dañuy contre d'accorduñ ci jàngal alquran koo xamante ni dañuy faatu ñoom dañuy wax ne ci seeni lay moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defut ko ci dundam sahabatul kiram defuñ ko ci ginnaawam te ñaar ñooñu lépp loo xamante ni defuñu ko ñoom dañuy jàpp ne kon waruñu koy def est-ce que yow ci sa biir gëstu am nga ca foo mën a sukkandiku foo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko wala kenn ci sahaaba yi wala boog ñoom digli nañ ci ñi def ko wala wax nañ wala ci seen jëfin foo xamante ni mën nañu ci sukkandiku ba mën ko méngalee xiyaas ko ak li nga xamante ni mooy jàng alquran lil mayit waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nañu tegtal boo demee ci mu'jamul alkabir li tabaraani nee na moom tabaraani xaddathana alxusayn bnu ishaq attasturi حدثنا قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا مبشر بن إسماعيل قال حدثني عبد الرحمن بن العلاء بن اللجلاج عن أبيه قال أبي اللجلاج أبو خالد يا بني إذا أنا مت فألحدني فإذا وضعتني في لحدي فقل بسم الله وعلى ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم شن علي التراب شنا ثم اقرأ عند رأسي بفاتحة البقرة وخاتمتها فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ذلك قال الحافظ الهيثمي رجاله موثقون الحافظ ابن حجر تكتني قلت فإسناده حسن boo demee ci tabaraani ci mu'jamul kabir solo na benn xadis jële ko ci alxusayn ibnu ishaq at-tasturi moom mu jële ci ali ibnu xajar moom mu jële ci mubashir ibnu ismail moom mu jële ci abdurahman ibnu al-ala ibnu lajlaaj moom abdurahman ibnu al-ala nee na jële na ci baayam nee na baayam abdurahman ibnu lajlaaj baayam mooy al-ala ala moomu nee na baayam di lajlaaj abu xaalid mas na ko dénk ne ko yow sama doom bu ma faatoo de nang ma gasal bàmmeel mais nga def ko laxd
laxd nga def ko mooy boo xam ne dañuy gas ba ci biir xottiwaat ci suuf waaw nang ma def noonu boo ma dugalee ci sama laxd na nga wax bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam boo paree nga sotti suuf sama kaw ndànk-ndànk boo paree balaa ngay dem na nga jàng féete ci sama côté bopp nga jàngal ma njëlbeenu suuratul baqara ak tëjuwaayu suuratul baqara ndax dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di digle loolu xadis boobu alxaafid alhaythami nuruddin alhaythami ci téeréem bañ naan majmau zawaid wa manbaul fawaid nee na rijaal yi soloo xadis bi ñoom ñëpp ay siqa lañ muwassaqu te même ñi nga xamante ni dañuy contre jàng alxuraan bi sax même ci béréb boobu nga xamante ni moom nga tegtaloo ñoom dañ ne bu ñu nee jàng alxuraan la ñu wax bu ñu nee jàng alxuraan